moo sabab mbir mi moo tax taalibe yi bu safar gi ñëwee ñuy dang-dangi ak di tës-tësi ngir ñëw Touba ñu ñëw nag fii si Jannatul Maxwa. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. mooy dama lay laaj lan la sëriñ bi defal ba tax màggal gi ñëw nga jaaju ñëw Touba. sëñ Touba nag day kenn si ñun ñëpp waaw di ko yàlla kennal tamit nag di ko yàlla tànn si biir nit ñi waaye defal ñu lu kawe suñuy njort tamit waaw ndax suñ borom moo ko tànn si biir mbindeef yi. sëriñ bi dafa def lu rëy ci ñun rek sëriñ bi daf ñëw bu ñu wool woon duñ ñëw ci biir Touba bi te sëñ Touba moom daa nekk nit boo xam ne dafa kéemaan laay ñu ñëw fii nii tamit macha allah waa Touba teeruñu teral ñu dafa ñu lépp kay lépp macha allah. ko yëgee. waaw maam Cheikh nuyu nañ la di am contentement ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci suñu dal bi ci kër Ablaye màggal gi moom neex na macha allah comme niñ ko tàmm di ko dundee neex na macha allah gan ñi ñëw nañ benn nañ leen kontaan nañu wax dëgg fa yàlla ñii mën nañ koo seede sax sama mbokk yi ci ginnaaw màggal gi moom neex na moom macha allah waaw. waa Amet màggal gi neex na macha allah boo leen gisee ak ni nga leen fekkee ñuy dukkat di bëgg di fecc nga xam ni màggal gi neex na loolu si ñoom gën di yokku lan moo sababu loolu. waaw xam nga ñun murit moom gëmuñu ko du sëñ Touba te dañ koo bëgg ba gëmee wuñu ko ba suñu lépp la ñu jaral ba màggal bu dikkee compte yeeg lépp lu ñu am dañ koy jël jaayante ko ngir sëñ ngir ngan yi buñ dikkee màggal si seen xol sedd nga xam ne buñ ñibbee rek mbégte la ñuy àndal. Mouhamed ñoo ko déggandoo fii de compte yi jaay yére yi miraan suñu bopp def ko si bisu sëriñ bi kon ñii jar na noo bàyyi xel am nañ yaakaar kon ñu dox. di siyaar ñëpp nag di siyaar fang si di siyaar soppe gi di siyaar site bi di kontaan si ñëw bu ngeen fi ñëw ndax ñun amuñu lu dul Serigne Touba waaw ay artistes nañ nag waaye ku nekk am nga wéeruwaay ñun Cheikh Ibra ak Serigne Touba la ñu yaakaar tey ak ëllëg kon boog suñu wootee dañoo war a bàyyi programme yi su doon ñu fay programme 300000 nañ koy ba ñëw Touba. waaw maam Cheikh wax dëgg yàlla li nga ma laaj dafa rëy ñun suñ Touba lim ñu defal bu ñu toogee du ko wax sax duñ fi jógee. ndax dari juddu gis sa baay nekk murit sa ndey nekk murit sa maamaati maam nekk murit wax dëgg yàlla loolu ab sag la ab ndam la wax dëgg yàlla loolu rek dafa doy ci lu ñu sëñ bi defal ndax sëñ bi dane moom ay taalibeem tànne wu leen fii sa alluwaay maxfuus la leen tànnee loolu rek wax dëgg yàlla loolu rek daa doy loolu dafa doy te ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax barke Serigne Touba suñ Touba jàmm ji ñu am as néew moo ko def ci ñun. at fu ñu nekk bu ñu amee bu ñu ñàkk yëpp kenn du ko xam chaque jour ñuy dund mbégte mi comme li ko sëñ Mountakha waxee waaw loolu moom wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant sëñ Touba bu wér di ko ñaan mu dolli ñu. beneen question bi mooy yow loo defal sëriñ bi. man lu ma defal sëriñ bi maa ngi ñëw fii Touba maa ngi jàpp ci liggéey bi maa ngi dem jumaa di ñaanal ñëpp laay ñaanal macha allah. waaw defe naa ni moom. sëñ bi daral nañu loo xam ne fépp foo déggee màggalu Touba fu nekk ni may waxee yow ni suba incha allah la ñuy waajal màggal déwén bu soobee yàlla suba la ñuy waajal màggal déwén parce que sëñ bi moo ñu ko jaral parce que suñu yitte la waaw. man ab taalibe bu xeebu laa lépp loo xam te ni def naa ko ci moom rek damay jàpp ne man defalu moo ko dara ndax sëñ Touba mënu ma ngaa fay damay jéem rek ci lu ma mën lépp loo xam te ni màggalam bu jotee. ñu booleeg lu ñu mën ak lu ñu mënul yëpp takk jóg bu joxee ndigal muy ñu jaarale ko ci seen Muntaxa mi ndax moo fi nekk seen Touba bu nee nii la ñu ne nii la bu nee déet ñu ne déet bu nee waaw ñu ne waaw tënk ci taalibe rek te yaakaar naa ñu ngi ñaan yàlla sunu borom pour mu dimbale ñu sax si ba keroog ñuy sàngoo suuf. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.